bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. suñu darsub tey ci téere bii di al muqaddima al jazariya mi ngi doon baabu daadi wallah. borom téere bi dafa def benn bunt boo xam ni da ciy tàqale diggante daad ak zaa ndax dañoo nuroo léeg-léeg ci mbindin, maanaam baat yi nga xam ni dañ leen di binde za moom la ber fii wane ni nag yii za la waaye du daat. bu ko defee foo gisati baat da nga xam ci yiñ binde za la wala yiñ binde daat. mu leeral ko ci bunt bi bam leer nañi lim yi nga xam ne ñoom lañ binde daat, ndax daat dafa doon xarfu bu jafe. moo tax ñuy tudde sax langue arab naan luxatul daat, ndax jafe gim jafeñ ci ñi nga xam ni ay ajam lañ. te dañoo bokk tamit ay sifaat yu bari, ndax daat ak za ñoo bokk jahru, ñoo bokk raxaawa, ñoo bokk isti'la, ñoo bokk itbaaq, ñoo bokk ismaat. li leen wuutale rek mooy maxraj ak sifatul istitaala. moo tax mu wax ci tàmbali mi ni wa daada bi istitaalatin wa maxraji mayiz min addaai wa kulluha taji. nee na wa daada daat bi istitaalatin ci sifa bii di sifatul istitaala, wa maxraj ak ci maxraj mayiz nanga ko tàqaleeg min azzaai ci za. nee na daat ci ñaari yi nga koy tàqaleeg za, mooy bokkuñu sifatu istitaala, ndax daat moo am istitaala mooy xam nga dañoo waxoon daat mi ngi génne wa daada min xaafati id waliya, mi ngi génne ci xaafatul lisaan, maanaam peggu làmmiñ wi, moo xam peggu ndeyjoor la wala càmmooñ, nga jëmale ko ci dég yi. waaye nag day istitaala mooy day tàllalu jóge ca biir ñëw ci kanam ba fi mu yem, maanaam peggu làmmiñ bi yëpp fa mu tàmbalee ca dégg ji ba ci catu bëñ yi ba ci kanamu gémmiñ gi foofu lay yem. loolu la ñuy wax istitaala. tàllalu googu muy def loolu la ñuy wax istitaala. léegi nag moom sifa boobu am na ko waaye za amu ko. waaw neen tamit daat maanaam mu génne ci peggu làmmiñu càmmooñ moo gën a yomb. waaw mënees na koo génne ci ndeyjoor, mënees na koo génne ci ñaari yëpp, ndax wax nañu Umar ibn Xattaab ci ñaari yëpp la ko daan génne, ñaari pegg yëpp kon day feesal gémmiñ gi. waaye nag mu génne ci wetu càmmoñ gi moo gën a yomb. léegi moom moo am sifa boobu istitaala. woote nañ tamit maxraj, ndax maxrajam boobu du maxraju za moom maxrajam mooy dañoo waxoon sanaayal ulya min tarafayhima, maanaam ñaari bëñi kanam yi ci kaw. ci suuf nag cat li ci suuf, waxu cat la ca kaw fam saxe, waaye cat li ci suuf foofu ngay teg catu làmmiñ wi, foofu ngay amee za. kon bokkuñu maxraj, bokkuñu sifatu istitaala. moo tax mu ni sifatul istitaala ak maxraj la daat ak za wuutee. mu ni wa kulluha, baat yëpp yi nga xam ne moom lañ binde za taji dana dikk ci yi muy bëgg a lim. kon bunt bi dafee lim baat yi binde za yëpp ci alxuraan. su ko defee foo gisati yeneen baat nga xam ne yee moom daat lañ ko binde, dana ko lim. dana am sax yoo xam ne dafa wax ne yii wa du za daat la. muy lim baat yi binde za. mu ni fi daani lim ci jublu mooy yawma daanikum, boobu za lañ ko binde. waaw boo gisee nag day tudd baat bi, su ko defee nga xam ne bépp baat bu ca soqeekoo rek ca la bokk. waaye bu fekkee dafa wax zaani, bépp baat boo xam ne ci zaani la jóge rek, moo xam nuñ ko nu mën a ñëwee, su boobaa tamit ci la bokk. waaw yawma zaanikum. zillu mooy lu mel ne wa yudxiluhum zillan zalila. waaw mën naa am yeneen, waaye lépp loo xam dafa soqeekoo ci zillu rek za lañ ko bind. zuhri mooy lu mel ne az-zahira. waaw az-zahira ci la bokk, zuhri ci boppam ci la bokk. uzmi mooy lépp loo xam dafa jëm rek ci wàllu lu màgg. azimun azabun azim. xifdi mooy lu mel ne xaafidun wala xaafida. ayqid mooy lu mel ne ayqaada. waaw wa taxsibuhum ayqaadan wa hum ruquud. wa anzir mooy lépp loo xam dafa soqe ko ci baatu yunzaruuna. waaw yunzaruuna. azma mooy lépp loo xam dafa soqee ko ci ba lu li firi yax. azm waaw mooy wanzur ilal izaami. waaw zahri mooy bépp baat boo xam ne dafa soqi ko ci zahri bi firi ginnaaw, lu mel ne waraa zuhurihim ak lépp lu ca soqi ko. lafzi mooy lu mel ne maa yalfidu. waaw lépp loo xam ne dafa soqi ko ci baatub lafzi, lu mel ne maa yalfidu, yooyu yëpp za lañ ko binde. zahir
zahir mooy lu soqikoo ci lu mel ne tazaaharuuna wala tuzaahiruuna wala yadzaharuuna wala yooyu. lada mooy kallaa innaha lada, boobu tamit za lañ koy binde. shuwaadun mooy lu mel ne yursalu alaykuma shuwaadun. kadmin mooy lépp loo xam dafa soqikoo ci kadm, moo xam wal kaadimiina wala kadimun. zalama mooy lépp loo xam dafa soqeeku ci zalama bii firi tooñ na, min alzalimin yazlimuun ak yu mel noonu, lépp lu ca soqikoo. uglud mooy lu mel ne galida alqalbi wala waaw galida. zalaama mooy lépp loo xam ne dafa soqe ci baatu zalaam, mooy li firi lëndëm. wa tarakahum fi zulumatin. zufrin kulla di zufr bii firi wee. intadir qul intadiru wala muntadiruuna wala fantadiru yëpp ci la bokk. zama lim ci jublu mooy zamaun, lépp loo xam day soq ko ci baat bi firi mar rek. laa yusibuhum zamaun wala wa annaka laa tazmaw fiha wala yaxsabuhu zamaanu, lépp lu ca soqi ko rek za lañ koy binde. azfara min baadi an azfarakum alayhim la bëgg a wax. zannan lépp loo xam ne dafa soqi ko ci zann bi firi njort. yadunnuuna wala zanna sawi waaw ak népp nu mën a ñëwee rek. kayfa jaa moo tax mu ni kayfa jaa lim ci jublu mooy lim ci ginnaaw yëpp ak nu mu mën a ñëwee, moo xam fi'lu maadi la wala fi'lu mudaari wala fi'lu amr wala masdar, nu mu mën a ñëwee rek da ngay jàpp ni za lañ ko bind yooyu mu lim. wa id lim ci jublu mooy lépp loo xam luy soq ko ci baat bii di tekki baat bii di waada, mooy waare na, mawida waaw ak népp nu mu mën a ñëwee rek. wala awaadta sawaun alayna awaadta. siwa idina ba mu des baat bii di idina nag bindewuñ ko za waaye daad lañ ko binde, moo tax mu ni siwa idina. alladina jaalu alqur'ana idin, boobu bindewuñ ko za waaye daad lañ ko binde. dhalla naxri zuxrufin sawa, dhalla moom tamit ci la bokk, za lañ ko binde, mooy lu mel ne dhalla wajhu muswaddan, ñaar la, bi nekk suratu zuxruf ak bi nekk suratu naxl. walla waju muswaddan wa huwa kadhim yatawaara ak bi mu naan aw man yunashsha'u fil hilyati moo nekk suratu zuxruf. walla ba tey mu ni wa dhaltum wa bi ruumin dhallu kal xijri. wa dhalta ba tey za lañ ko bind, mooy bi mu naan dhalta alayhi aakifa suratu taaha. dhaltum mooy fa dhaltum tafakkahuun suratu waaqia. wa bi ruumin dhallu mu ni suratu ruum am na dhallu kal xijri tamit am na dhallu, kon ñaari dhallu la, bi nekk suratu ruum ak bi nekk suratu xijr. bi nekk suratu ruum mooy la dhallu min baadihi yakfuruun, dhallu la. bi nekk suratu xijr mooy fa dhallu fiihi yaarujuun, waaw moo tax mu ni kal xijri. dhallu dafa am ñaar, la dhallu ak fa dhallu, suratu xijr ak suratu ruum. dhallat fa dhallat a'naaquhum laha xaadi'iin, shu'araa moo tax mu ni shu'araa. nadhallu ba tey ñaari baat yooyu mu mujj wax ci shu'araa lañ nekk, mooy dhallat ak nadhallu. fa nadhallu laha aakifin boobu shu'ara la, ak fa dhallat a'naaquhum laha xaadi'in boobu tamit shu'ara la. ñaari baat yooyu yëpp shu'ara lañ nekk. yadlalna maxduuran ma'a al-muxtadiri wa kunta faddan wa jamii'a an-nadari. ba tey yadlalna fa yadlalna rawaakida ala dahri suratu shura, boobu tamit ci la bokk. maxduura bi nekk suratu isra am na ñaar, maxduura benn bi jàngoon nañ ko ci ginnaaw sax, benn bi daal la waaye bii nag mooy waa, mooy bii mu bind nii mu ni maxduura isra la nekk. maa al muxtadiri waaw fa kaanu ka hashimi al muxtadir suratul qamar. wa kunta faddan wala kunta faddan waaw boobu tamit ci la bokk. xam nga xalida limoon na ko ci ginnaaw waaw, léegi nag faddan lay doog a lim nii, ñaar yëpp waa lañ koy binde. walaw kunta faddan xalida al qalbi. wa jamia an nadari ak lépp loo xam ni dafa jëm ci nadar. baat bii di nadar mooy bi firi xool, foo ko fekk rek moom tamit waa lañ koy binde waaw, ak nu mu mën a ñëwee rek. wa antum tanzuruun waaw, yooyu yëpp waa lañ ko binde. mu ni nag illaa bi waylin, waa yooyu dafa am yu niroog ñoom te bokkuñu waaw. illaa bi waylin dafa lim foofu ñetti saar, bi waylin hal wa ula nadar. waylin lim ci jublu mooy waylun lil mutaffifina, am na waylu yu bëri waaye waylu boobu la ci jublu, waylun lil mutaffifina. boobu am na nadrata naim ja ca nekk la bëgg a wax ni kenn du ko binde za waaye daad lañ ko binde. xam nga boo nee nadrata ak nadrata dañoo xaw a niroo waaye nag bokkuñu waaw, ndax nadrata boobu li muy tekki mooy nëtëx waaw, lu naat lu taaru waaw. nadrata nag xool lay firi, moo tax ba mu nee wa jami an nazari mboolem baat bu jëm ci wàllu xool nazar
da cee génn nag yee, waaye yee bindewuñ leen daat waaye bindewuñ leen za waaye daat lañ leen bind, mooy nadratan naim. waaw loolu sax boo xamee firi mi sax da nga xam ni daat lañ koy binde. wa hal ban saar la ci mooy hal ata ala al insaan, suratul insaan, hal ata ala al insaani boobu tamit am na wa laqaahum nadratan wa surura, boobu tamit daat lañ koy binde, moo tax min illaa bayin. wa ula nadira, waaw wujuhu yawma idin nadira ila rabbiha nadira, xam nga ñaar la nadira ak nadira, moo tax mu ni wa ula bu njëkk bi nag nadira la, daat lañ koy binde, waaye bu mujj ba nag mooy nadira. waaw ay xar kanam yoo xam ni bis boobu dañuy nëtëx, dañuy naat, dañuy belli ndax kontaan, ndax ila rabbiha nadira, bis boobu daañ xool seen borom. bu mujj bi nag mooy nazara, waaye bu njëkk moom nadira la, daat la. kon foofu suñ ko tënkee mooy dafa wax ne lépp lu jëm ci wàllu nazara mooy bi firi xool, boobu daa lañ koy binde, ba mu des ñett yi nag waaye yooyu daat lañ leen binde, donte sax bokkuñu firi. mooy ñaari nadara bi nekk suratul mutaffifin ak bi nekk suratul insaan, mooy nadratan wa surura, ak bi nekk suratu ula nadira, waaw ila rabbiha nadira, boobu tamit suratul qiyaama la nekk. waaw nee na ñaar la, nadira ak nadira, nee na bu njëkk bi nag daad la, kon ñett yooyu daad lañ, yeneen yi ci des daa la. wal gaydu la raadu wa huudun qaasira, nee na wal gaydu lépp loo xam ne dafa soqoo ci baat bii di gayd, addu alaykum al anamila min al gayd, gayd boobu mer lay firi. waaw min al gayd dañ leen a mere jéppi leen. mu ni nag la raadu wa huudun, mu ni ba mu des nag yi nekk raad ak bi nekk raad ak bi nekk huud, ñoom duñ daade waaye daad lañ. boobu mooy ban, mooy wa giida al maau, waaw boobu wàññi lay firi, wàññiku mooy ngiis. wa giida ñu ngiisa leen al maau ndox ma, mooy dafa ngiis, dafa wàññeeku. beneen bi ci des bi nekk suratul huud, boobu moo nekk suratul huud. bi nekk suratul raad mooy wa ma taxiidul arxaamu, li nga xam ne dana ko wàññeeku, boobu naqsu lay firi, mooy wàññeeku. léegi nag bokkut ak alxaydu bi nga xam ne mer lay firi, moo tax mu ne alxaydu lépp lu ci soqi ko waala, waxuma nag wa giidal maaw, boobu daad la. waxuma nag wa ma taxiidul arxaamu, boobu tamit daad la. moo tax mu ne qaasira, mooy loolu lim ci jublu mooy ñoom ñaar xusirat zaauhuma wa saarat daadan, nee na dañoo wàññi seeni za ñu doon daat. waaw qaasira mooy dañoo gàttañlu ci nekk daat waaye nekkuñu za, mooy bi nekk suratu raad ak bi nekk suratu hud, mooy wa giidal maaw ak wa ma taxiidu arxam. beneen nag boo xam ci baatu bu gayd mooy bii firi mer, boobu moom za la. wal xaddu lal xaddu ala taami wa fi daninin il xilaafu saami, nee na wal xaddu baatu bi firi xaddu bi nga xam ne cër lay firi. waaw yuridu llahu an laa yajcalahum xaddan, ab cër, boobu waa lañ koy binde. ñëw na tamit ba mu naan innahu la du xaddin azim, boobu tamit waa lañ koy binde. waaye nag moo tax ma ne lal xaddu ala taami, waxuma nag xaddu bi nga xam ni day firi, day ñaaxe ci joxew ñam. waaw xam nga alxuraan dafa am ay yoo xam day ñaaxe naan wala yaxuddu ala taami miskin, du ñaaxe ci joxe aw ñam. waaw ñëw na wala yaxuddu ala taami miskin wala taxudduuna ala taamin miskin. waaw wala ca suratul fajri, nee na boobu nga xam day firi ñaaxe ci joxew ñam wala yooyu, nee na boobu kenn bindewu ko daat, kenn bindewu ko za, daat lañ ko bind. moo tax man la xadd bi nga xam day firi ab cër, boobu la ñuy bind waa. waaw xaddan innahu la du xadin azim yuridu llahu an laa yaj'alahum xaddan fi l axir, yooyu lañ bind waa. waaye yi nga xam day firi nag ñaax ci joxe ci leel miskin, boobu nag daat lañ ko bind. moo tax mu ne lal xaddu ala wa fii daninin il xilaafu saami, nee na baat bii di danin nag boobu dafa am wuute ci jàngkat yi. waaw wa ma huwa ala al ghaybi bi danin, boobu dafa am wuute. waaye bu dee Naafi mi nga xam ne moom lañ ëpp lu ñu jàng fii, ak Aasim te mooy Xafs ak Shu'ba, ki nga xam ne Aasim moo jàngal Xafs, ñoom moom daad lañ koy jàngi. am na nag ñeneen ñu koy jàng za, naan wa ma huwa ala al ghaybi bi danin, ku mel ne Abu Amr ak Ibnu Kasir ak Kisaayi, ñoom za lañ koy jàngi. waaye bu dee Naafi miin am jàng mooy Warsh, Qaaluun ak Xafs, ñooñ moom bi danin lañ koy jàng. moo tax kenn ku nekk rek ca riwaayam boo demee ci kaamilam na muy jànge noonu la koy bind. waaw moo tax mu ni wa fi daninil xilaafu saami, nee na baat bii di danin nag am na wuute, am na ci jàngkat yi ñu koy jànge da, am na ñu koy jànge daat. waaw mu jàll mu ni wa in talaaqayal bayaanu laazimu
anqada dahraka yaaddu zaalimu mu wax lu am solo nee na wenn talaaqayaa ndem tase nan ñoom ñaar mooy doot ak waa sësoo albayaanu feeñal gi leeral gi izhaar gi laazimu lu war la am ñoom ñaar buñ sësoo nga leeral leen nga jàng kii doot jàng kii zoo nee na loolu lu war la ndax bañ leen a jaxase ndax bokkuñu ndax neewoon na dañoo wuute ci maxraj wuute ci sifa comme bokkuñu nag kenn ku nekk jox ko àqam jox ko sifa bi moom jox ko maxraj bi moom kon lu mel ne anqada wahrak daat moo jeexal kii zoo moo commencé kii fexeel ba kenn ku nekk nga jàng ko ni ñu ko war a jàngi anqada wahrak qada wahrak anqada wahrak waaw daat mi ngi génn ci xaafatu lisaan va mi ngi génn ci tarafu lisaan maa atrafi sanayal ulia léegi yaaddu zaalimu ba tey waaw yaaddu zaalimu boobu tamit xam nga dañoo dend daat ak va dañoo susoo da ngay wax yaaddu zaalimu yaaddu zaalimu yaaddu zaalimu waaw buñ jaxase benn ak moroomam ndax dañoo nuroo ba tey mu wax ni wadturra ma waadta afadtumu wa soffiha jibaahuhum alayhimu wadturra boobu ba tey daat nag moo dend ak taa du za sax waaye daat za la dendal too la dendal te ñoom ñaar ñoo bokk sifatul isticlaa ñoo bokk sifatul itbaaq foofu tamit na nga ko bàyyi xel da ngay wax famanidturra bul jaxase benn ak moroomam ma waadta bii nag va moo dend ak taa ñoom ñaar dañoo xaw a jege maxraj waaw ñoom mutaqaaribayn la nii nga koy jànge kon awaadta waaw kenn ku na nga ko jox sifaam kii dafa am sifatul itbaaq kii am sifatul infitaax te dañoo sësoo na nga ko jànge noonu waadta waaw ma afadtum ba tey noonu la afadtum daad la ak taa ñoom tamit dañoo jege waaye bu leen jaxase kon kenn ku ne na nga ko jox li moom kii na am itbaaqam ba mu mat kii am infitaaxam tëj ak tëj nga war a boole ci benn diggante du yomb waaye nag boo ko bàyyee xel rek dana ñëw moo tax mu ni wa in talaaqayal bayaanu laazim fii daad ak taa da ngay wax afadtum wa safiha na nga setal na nga sellal ha jibaahuhum ñaari ha yi ci nekk te sësoo na nga ko sellal alayhim ba tey alayhim maanaam yaa bu dee ndeeg ha léeg-léeg tudd ha gi day xaw a jafe ha nag dafa am spécialité mooy na nga ko feeñal ba mu feeñ waaw ha jibaahuhum waaw xam ñaari ha dafa kii boo moytu rek benn bi day yóbbaale benn wala nga jàng benn jibaahum xam jibaahuhum mooy li mu la waxoon rek bi shirkikum ñaari kaadeen wala ñaari tata waffa jibaahuhum alayhim nga bàyyi ko xel nga setal xëgi ba mu set wecc